sœurs militants de Pastef maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax waaye di leen yëgal ni tey cet après-midi à partir de 15h HLM Patte d'Oie mooy ci station Shell bi mooy le point de rendez-vous fi ñëpp war a tase pour ñu continuer wéyal suñu campagne électorale décret bi Macky Sall jël foutaise la existé wul mënu ko jël assemblée mënul yokk mandat am bu assemblée mënul yokk mandat am premier mandat bi mu ñu digoon bi muy falu dina ko wàññi def ko 5 ans au lieu de 7 ans bu dem conseil constitutionnel li ko yow mënoo wàññi sa mandat mu def 7 ans toog ba heure demam jot à 12 heures du début de la campagne électorale mu taxaw tiim sénégalais yëpp naan leen assemblée mën na yokk mandat loolu amul fenn existé wul Macky Sall nag àdduna yëpp bàyyi na ko Sénégal ñëpp a ko bàyyi c'est plus zélé les plus zélés parmi ses souteneurs ñi gënoon a kër sax xam nañ ni li Macky Sall def nii du dëgg du yoon donc ñëpp a ànd ak ñun ci lii ba mu des gendarmerie nationale ak Macky Sall ñoo lëkkaloo fas yéene ni ñoom moom askan wi loolu moo fi ne de ñoo lëkkaloo fas yéene ni ñoom moom askan wi ñooy doxal lu leen neex Macky Sall compté wu ci député Benno Bokk Yaakaar yi pour continuer toog ci bopp réew mi illégalement ci gendarmerie nationale la compté gendarmerie nag moo tailleur beeg di artisan di cordonnier beeg di professeur yeeg di enseignant yeeg di femme de ménage yeeg paa lañ képp ci société bi buy def seen liggéey point barre liggéey lañ am di ko def comme ni tailleur yi di defee seen liggéey comme yeneen corps yëpp di defee seen liggéey donc benn corps parmi des milliers ci société sénégalaise mooy taxaw noonu ñun sénégalais yëpp loolu bu ko kenn nangu loolu du fula loolu du fayda loolu du ngor loolu du jom Macky Sall wëyu lay jaay loolu kese moo waral li mu def nii donc li koy faj nag mooy fula ak fayda ci période campagne électorale lañ ne ci période campagne na bâche yi génn na mbiib yi génn na vuvuzela yi génn na visel yi génn na lépp génn tey si ngoon incha allah ñu daje HLM Patte d'Oie à partir de 15h ci station essence bi ñun ñëpp wéyal suñu campagne électorale loolu la gars yi di def Liberté 6 loolu la ñuy def Parcelles loolu la ñuy def Golf loolu la ñuy def partout dans Dakar et partout dans le Sénégal mooy continuer suñu campagne électorale gendarmerie nationale moo muñu réew mi kenn falul leen Macky Sall musuñu ko jekkoo nii il est en mauvaise posture adduna yëpp a ko bàyyi Sénégal yëpp a ko bàyyi ñëpp a ko bàyyi ci blindé gendarmerie yi la compté ak ragal gi nit ñi di ragal parce que daan na leen tiire ay balta loolu jeex na dara xewul woon ci dëkk bi balaa Macky Sall ni moom day continuer jiite réew mi ci lu mu tegul fenn te élection jot te nee na du organiser élection dara xewul woon ci réew mi ñëpp a ngi doon defar seen visuel ñun ñi ngi doon cotiser xaalis pour jëm ci élection yi looloo waral boo leen gisee ni ñiñ jàpp ñëpp démb bërki démb ak démb ci manifestation dañ leen di bàyyi dooruñu kenn ay bal parce que xam na ni buggul alimenter la crise buggul wane ni dara xew na ci réew mi donc nañ génn na ñëpp génn nañ wéyal suñu campagne waaw na information bi nag ku ne jottali moromam jottali ko militants yi jottali ko sympathisants yi jottali sénégalais yi nga xam ne dañoo taxaw ni li Macky Sall di def nag duñ ko nangu.